mais loolu moom man de lii rek laa gis ci lu ma naqadi ci yow vraiment jàmbaar nga yaa ngi def sa liggéey mais sa liggéey lii rek moo koy tardel boo war a def émission 1 heure de temps def ko 2 heures de temps yenn saa yi sax nga wax wàccuwaale ci parce que dër bi dafa metti loolu laa la ñaan yàlla loolu dafa garaaw eggale damay eggale kay ndax bu ma la toppee tamit ndox mi day ñeer macha allah te tey maa ngi géejëwluwaay dama doon romb rek ma gisanteeg seen benn soppe seen benn artiste boo xam ne macha allah da ngeen may topp ndeysaan ma nu wal leen ko muy def nag loo xam ne lu raar muy def loo xam ne tamit lu allahu akbar jafe la aussi ndeysaan ay waay xoolal man maa la waroon a tàggu mais dama defal surprise parce que dama bëgg a lan wan Sénégalais yow li def li ngay def nii si ab artiste bilaay yow yaa noowul yaa waaw man moom boo ma tàggoon sax doo ñëw ndax balaa nga fi def émission ba pare fekk café gi ñu séddale ko ba mu jeex yaa yey bett ma kay loolu maa ngi lay nuyu man kay man maa la war a nuyu man maa la fépp lekk waaw xam naa nuyoo goo te day yeex a nuyoo ma nuyoo rek yow fay ma rek naka coono yi waaw ñu ngi sant bu baax alhamdulilah mais nag macha allah ñu fekk la si café gi waaw maanaam nga mu nekk loo xam ni lu baax la si weeru koor waaw waaw weeru koor rek waaw macha allah ay saa bi dafa mel ni yaay seeg waaw maa ngi tàngal damay boyal nii su booyee après ma gis nga ndox laa ci defagum damay xaar ndox bi tàng ndox bi tàngee après ma daal di segg waaw ak yow ni nga mën nga segg mën naa ko damay jàng rek ma café koor moom jarul segg yu métti yooyu da ngay débrouiller rek joxe dëgg la moo tax waaw dëgg la mais lii nii café gi nii seen xaalis la génne wala da ngeen a yor këll di ko laajal wala maajaal waaw yenn saa yi nag ñu maajaal tuuti rek mais yenn saa yi rek ma ni booy garaaw jaru ko na door mu daanu waaw jamono neexul waaw mais tamit ñu maanaam ñuy faral di gis ku koñ bu nekk ay boy di def lii mais maajaal bi est-ce que loolu c'est recommandé waaw non dañ koy def noonu rek parce que xam nga nag mënoo weeru koor lëmm chaque jour sa poste di génn nit ñi am na ñoo xam ne dañu bëgg a def seen participation te ci loolu lañ ko mën a def maajaal bi c'est pas recommandé mais il faut ñu def ko même bu fekkee maajaal sax am na ñoo xam ñooy gaar seen oto ñëw jox la xaalis loolu moom garaaw ci la bokk rek pour xumbal affaire yi la même tey bu ñu waxtee loo xam ne moo la gën a métti tey si du doomu aadama yi ni ñu dundee koor tey lu loo si gën a métti li ci gën a métti li ma ci gën a métti waaw ci ni ñuy dundee koor moo yàq bi quoi maanaam yàq bi parce que koor da ngay gis koo xam ne bu dul koor day dépensé wu 2000 bu koor ñëwee nga bëgg chaque jour ngay dépensé wu 15000 lekk boo xam doo ko lekk après da nga koy dem sànni am na ñoo xam bu desee sax duñ ko saraxe da nga koy dem tuuri loolu yàq la xam nga maanaam koor dafa nekk loo xam da nga war a wàññi sa dépense mais pas pour yokk sa dépense mais Sénégal koor dañuy yokk seen dépense mais duñ ko wàññi non le problème bi. yow waxaale yaa ngi waxaale sa bopp. yow lu wàllum di dépense nga wax ne yow waxoo si leneen sax si doomu aadama yi leneen li ñuy dundee. si société mais wàllum di dépense. déedéet yow baadu. déedéet affaire dépense man garaaw ci dépense. mais loolu laa gis quoi xam nga am na loo xamante ne ci mbedd mi la du ma ko gis. man bu ma woorul da ma tur bu ma waree da ma tournage su ma génn. kon li xew ci mbedd mi xaw ma ko. waaw man ci biir kër gi rek. waaw. te man ma xew tey moom macha allah man xaarum ma la woon fii wax dëgg yàlla mais tey xam naa li nekk si weeru koor. moo tax maar mais
Mayli macha allah waaw maa ngi waaw ci sant sant bu baax a baax a baax. sant voilà merci beaucoup. léegi boo amee loo xam ne rek mu war nga koy ji ba baaxee si Sénégalais surtout si weeru koor gi à tête la 2STV aussi. voilà waaw de koor xam nga weeru njéggalante la weeru baalante àq la donc ñun ay artisans dañuy tooñ rek mën nañ tooñ te duñ ko yëg donc ñu ngi baalu àq ñëpp di baalu àq ñi nga xamante ne tamit xam nga ñun ay nitu TikTok lañu dañuy nekk ci TikTok guddi ba bëccëg dafay baax ñu gërëm ñi nga xamante ne tamit bu ñu nekkee TikTok bi ñoom ñu ngi jàppale di sànni seen ay pièces di ñu waxtaanal dañu woo dañu def connaissance yooyu ñu ngi leen di jaajëfal soo fi nekkee di lim da ngay juum donc ñu ngi leen di jaajëfal di gërëm Sénégal gi yëpp gis nga koor gi ni mu àndee kooru catholique ak kooru jullit yi donc ça montre que Sénégal benn bopp la kenn mën koo xar ñaar donc jàmm jooju noonu yàlla na fi sax yàlla may ñu jàmm may ñu xéwal yàlla may la tamit nii yàlla def la tamit yàlla dindi ko parce que metti na boo waree wax dara nit ñi dem fi marché togg ba pare nga benn lettre bi doo ko jeex loolu yàlla na ko yàlla dindi. sa sànq ba tey ñoo ngi si jàmm waaw ci jàmm. waaw ak ku kon bu ko yàq. non yàquma ko dama lay ñaanal. boo demee ba kii dugal nii yaa ngi ciy dugal loo xam ne ba bokk si. parce que mais dugaluma la ko si yow dama lay ñaanal yàlla lii nga nekkee mu dindi ko. waaye loolu jarul xuloo jarul xeex. mais man li laa santiroo ko yàllaa la ko teg de yàllaa la ko teg santiroo ko mais lii laa sentir mais ni yaa defar sa bopp yàllaa la ko teg. ok d'accord léeg-léeg ma accepté ko avec fii. par force la nga accepté ko yàllaa la ko teg da ngaa gis yàlla léegi moo tax ñu lay ñaanal yàlla mën na maa rus dindi ko bàyyil xuloo bi. non mais bu ma ñaan loolu li ma leneen ñaanama leneen mais loolu moom man de lii rek laa gis ci lu ma naqadi ci yow vraiment jàmbaar nga yaa ngi def sa liggéey mais sa liggéey lii rek moo koy tardel boo war a def émission 1 heure de temps def ko 2 heures de temps yenn saa yi sax nga wax wàccuwaale ci parce que dër bi dafa metti loolu laa la ñaan yàlla loolu dafa garaaw eggale damay eggale kay ndax bu ma la toppee tamit ndox mi day ñeer ndax li ma tegoon a ngi nii seetal yow niital cin la woon kaw diir ba mu fees wax nga ba mu wàññee ko ba toll ni kay ba continuer cin lay bënn rek wax dëgg yàlla yow kay li ma lay ñaanal lii wërsëg la yàlla baax na yàlla na yàlla defal jàmm yàlla na dañ da ngay gerte ni pour que émission yaa ci dugal loo xam ne lokk ci waaw yow yaa ma wax ma ñaan jàmm ak sa kii waaw mais nga ñaan ma leen parce que lii nii dama ko accepté avec fierté voilà mais loolu non yaa ngi juum nag de loo accepté ak fierté ak loo accepté par la force bokkul lii da nga ko accepté par la force parce que yàlla la ko teg léegi nag ñun ay jaamu yàlla ñu weer koor lañ ne nan la yàlla sa dër bi dañ dama am benn xarit bu nekk fële Ndeye Ndiaye Suisse la nekk chaque jour da lay ñaanal yàlla pour sa dër bi dañ léegi nag yàlla def nañ tase nday billaay moom laay ñaan waaye loo ko ñaan mu indi soir Suisse la nekk sama xarit la merci beaucoup ma ngi lay jaajëfal bu baax jaajëfal waaw sama mbagg mi ak kii coupeel garaawul ak réew mi nag neexu la waxee nag ak coupeel la bëgg a wax coupeel man li man waxal waaw mën naa ko wax waaw waxal sa coupe ak coupeel ak kii li liyel coupeel di jee coupeel yow coupeel ko ak kii dafa ak koodul tooñ bu ko tooñ sa ni ñaa ngi di rom di ma xool te man dama bëri li bëri kii kersa dëgg la kersa waaw kersa ba bàyyi ma jaxal sama émission ak kii ak coupeel ko yow ok gannaaw coupeel lii coupeel doo xool sa lii ak kii ak coupeel ko coupeel waxal naa la ko waaw de yaa def émission kay dama lay dimbali rek ak ndeysaan xoola xale ni lay xool booy di booy bàyyi leen li ngeen def waay yàllaa ko bind nii waay bàyyi leen saboté waay lii baaxul nag lii baaxul coupeel la bëgg a wax bàyyi leen ko mu wax yow demal kii wax coupeel waxal coupeel doo woo booy bi mu waxal la coupeel comme bëggoo ma waxal la coupeel kaay waxal ko coupeel
waaye waxal ko coupé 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 waaw kay